boo ko xoolee ni muy xoolee maître El Hadj Diouf jamono bi maître El Hadj Diouf di wax rek nga xam xoolee maître El Hadj Diouf jamono bi maître El Hadj Diouf di wax rek nga xam ne kii xam na ne maître El Hadj Diouf mi da koy saaga maanaam li gën a bon nga may saaga en silence maanaam di ma waxal loo xam ne leer na ne yow mi koy wax sax gëmoo ko man mi lay déglu gëw ma la mais danga koy wax pour maa ngi taxaw loolu saaga ma la. Macky nag man yab gi mu yab Sénégalais yi man jàppoon naa ne mënoon nga ñoo yab rek en tant que président mais waroo ñoo yab ba yab suñu kilifa yi lay seetaan ak say moromu baay yu toog ci réew mi ñi ko ngënk ak ñi ko bokk nga taxaw naan leen su ma neexoon ma jàpp dat bu ma neex te da ngeen ciy topp Rousseau maanaam loolu noonu. amul dara looy xëf ci sa bët nga jàkkaarloo réew mu toll ni Sénégal xale bu ndaw wax loolu te yow bi ngay tas affaire yi di ko toxal woowoo ñu jarak laa ñu suñu avis te nekk dag ñoo respecté ñun population bi léegi jàpp date bi moom comme dafa war a jël temps foog ñu nekk moom di dàqanteeg date bi waaye yàgg-yàgg date bi dina yegg si bés boo mënta daw